gis ngeen dama sonn ci man ngeen may woo naan ma MC sàcc nañ sama xaalis triané nañ ma lekk nañ sama xaalis dama bëgg ngeen diglu ma bu baax. gis nga sooy seetaan live fu jaaykat numéro bi mu def ci compte bi nga xam ne moom lay jaayee te nga xam borom compte bi xam compte bi sooy valider nga valider si compte boobu noonu. xam nga dafa am ñi nga xam ne ay jaaykat lañ mais dañuy yor seen numéro yi lu ci ëpp ñoom day nekk ci seen compte yi léegi yow nga romb beneen jaaykat kuy jaay leneen comme ku bokkut ak yow li ngay jaay nga bind foofu si commentaire yi waaw bii de laa bëggoon ñaata la wala bii ñaata lay jar da ngay jékki-jékki rek am ku la woo ne la allo waaw ne la mun nga ko valider ci numéro bi fekk kooku dafa dugg ci sa compte jël sa numéro woo la numéro bi mu la wax nga valider ko bokkul ak numéro bi nga xam ne jaaykat bi boobu lay jaayee su ko defee nga valider ko di topp jaaykat bi naan ko trian nga sàcc nga sama xaalis fekk jaaykat bi yëgul sax li xew fekk yow keneen moo la woo sàcc sa xaalis comme que noonu la demee nag soo leen di seetaan live numéro bi nga xam ne kooku moom lay live dee leen valider ci numéro boobu noonu nga xam ne live kat bi boobu lay live nga xam ne bis boo yónnee sa xaalis boo soo si bëggee topp di nga xam ki ngay topp kan la. beneen bi bul romb live bi nga xam ne gisoo kanamu kii live xamoo kii live xamoo compte kii live mu taf numéro rek teg ay bagage lii laay jaay di wax ci ginnaaw écran bi ngay jël sa xaalis di ko valider soo ko ñàkkee yow la sooy jël sa xaalis di ko valider ci numéro na fekk nga xam compte bi xam borom compte bi xam kii live kan la ba nga xam ne ëllëg soo dugalee sa xaalis di nga ci mën a topp. li tax may def vidéo bii di ci wax nag xam ngeen ne man ak Ameth mooy Ameth yi ki jaay rob bi ñun ñooy ànd guddeeg bëccëg saa yu live maa ngi ci wetam toog lu ci ëpp problème yooyu daf fay am Ameth moo nekk noonu problème yooyu dafay am lu bari moo tax ma ne ko tey noo def ma wax ci lii nii dimbale waale yeneen jaaykat yi yéen ñiy seetaan live yi kon soo leen di valider dee leen valider ci numéro bi nga xam ne jaaykat bi boobu la def ci écran bi te na fekk yow nga xam borom compte bi xam compte bi